xolu muñ réewum Sénégal bi ñuy dund jamono yi yàlla ñu yàlla umpale feebaru cardiaque feebaru xol daal yàlla ñu ko yàlla mucc yàlla ñu yàlla may kàttanu muñ yàlla ñu ko yàlla may ñëpp ñu ngi suivre actualité bi parce que gis naa ci réaction bi nga xam ne moom la nit ñi di def yàlla ñu yàlla may xolu muñ mais ci biir yàlla duñu may xolu muñ boobu tamit nañu am fulla fayda jom ngor fit wala fi dafa am lu ñuy faral di wax duma topp diw fa ngeen jëm moo soriwul xam nga dama leen wax fii ba la passé ci benn live te li ma leen di wax chaque jour ngeen teg ci bët ndaxte nee naa leen jombale naa xam bopp di wax loo xam ne nit ñi duñ ci teg seen bët fii laa leen wax ne réew mi dafay lalu ci naaféq goo xam ne ñépp koy xamandoo na pat dama lire Mamadou Diop Decroix muy réagir ci ay kàddu yu ñu yëkkati jëmale ci Barthélémy Dias mu ne wax yi ngay wax ne xanaa du Sénégal lañ ko waxee parce que man rus naa jombale naa sama bopp wax kàddu yi ma dégg ci Barthélémy Dias waaye nag Barthélémy Dias bu la dara naqadi ndaxte Mamadou Mansour Diouf suñu benn xarit dafa bind benn mbir bu am solo jëm ci Barthélémy Dias di fàttali lii njabootu famille Dias def ci réewum Sénégal Christiane Lopez di yaayu Barthélémy Dias moo njëkk tax Sénégal yëkkati Coupe d'Afrique basketball féminin fii Sénégal 1965 ne moom moomu la yaayu Barthélémy Dias basketteuse la boo xam ne ku ne basket Sénégal xam nga Bonaventure Carvalho mi nga xam ne bu Sénégal di bëri raaya ci basket ci wàllu jigéen mu yóbbu woon Lion yi ba doon médaille d'argent 3e jeu de l'amitié 1963 ci basketteuse yooyu la yaayu Barthélémy Dias bokkoon 1976 Marie-Émilie Lopez di tantay Barthélémy Dias yëkkati na fi Coupe d'Afrique bu basketball féminin ñu primé ko panier d'or spéciaux nijaayu Barthélémy Dias Joseph Lopez ñu gën ko xam ci turu Jo ñaari Coupe d'Afrique basket jël na ko 70 1975 ak Abdourahmane Ndiaye Adidas mbiri jërul coow nu ko waxe jarul coow lu bari mais nag Barthélémy bu la dara naqadi nag fi nga laal foofoo baax parce que dama leen di wax câblage mental ñi ngeen séq réunion nañ la guddi réunion la bëccëg Victor Hugo moo doon wax ne être contesté c'est être constaté être contesté c'est être constaté ku nu constater rek la ñuy contester déranger nga leen à un niveau tel que aujourd'hui Barthélémy Dias réunion nañ la guddi réunion la bëccëg
léegi nag comme dang laan tere nelaw seen biir réunion yooyu ñoom seen câblage mental xam nga la day wax kan moo sañ a wax ci moom ma fit ak ñeneen ñi commencé ratatat di wax seetloo boobu ba léegi wax yu ñaaw rek la ñuy wax jëm ci yow mais sant yàlla bu baax a baax parce que tey jii sa communication ñoom ñoo ko yor dawalal de fi nga teg sa tànk foofu la dawalal bu baax a baax bul tàyyi bul bàyyi bul def amul tax tiit amul ragal déedéet amul tiit amul ragal te dama leen di wax fii ne bu ko kenn am xel ñaar ca la ngay def fulla juñ am ñoom ak fayda jiñ am man nu ma fit ak ñàkk nit ci ñam bay wax ju ñaaw di ko dàkkantalee nag na nga am fulla fayda taxaw jon defante ba mu sap boo ko mënul jox ko keneen mu defante la ñoom ba mu sap wax ju ñaaw jëmul fu mu dëgg fu mu jóge la cosaanoo fu mu jóge la riigu toog fa cosaanoo fa moo tax ma leen di wax ne gis nga ñoom kuñ fi attaqué ñu jëm ci kii rek ci Macky Sall ak ci yooyu man de man kérosène la ci man attaque yooyu kérosène la ci man day tax ma gën a picc kérosène la day tax ma de pëccit gën a raakaaj ne fi ma jàpp foofoo baax dañ doon wax ne waaw Ousmane Sonko dafa war a signé charte bi Ousmane waaw mais kaay signé wuma jarul xataraay constatel ne moom bokkul ci ñu signé wul rek point waaye nag tey jii ñay wax charte ba yëpp dégg ngeen kaddu yoo xam ne dóor balu fital nit mu dee moo ko gën Macky Sall doo ko dégg mu naqarlu ko dégg gu ma ko bokk déedéet kaddu moo raw balu fital luy taalum réew ci kaddu lay njëkk a jóge nga ñëw ñay wax ñëpp tey am ngeen loo xam ne mat na leen grand mbubb jamput caaya ak sabadoor ak lu ne parce que violence physique balaa muy am violence verbale moo koy jiitu waaye man li ma gëm laa leen di wax mooy ay non bàyyi ko garaawul ak yooyu man am na ñoo xam ne moom duñu am buzz si man am na ñoo xam ne xam nga li ñuy wax na ku mbaam lu da ngay lawbe lu ci kaw mu jeex tak loolu tax may wax ne parce que réew mi buñ tojantee bopp rek atta yomb parce que loolu la ñu xam tey jii nañ wax ndax ñaaw téep yi am yépp benn côté lay jóge di dal ci beneen côté bu ñoo ñu riposté ñu ne non nañ woote jàmm kana fa tayam jàmm ba ci la ku bëgg jàmm da ngay suuxat jàmm di ko dund di ko wasaare nit ñi man cee jot mais bu nekkee ne yow saa boo xëyee loo taalum réew ngay wër wax ju ñaaw nga mën ba pare ñi nga jàkkaarloo nga ne leen non garaawul muñ leen ñu leen di dóor di leen noggatu non faut qu'on soit plus sérieux xam nga dafa am benn mag bu baax mu ne ma ndox ma ne ko naam mu ne boo ko yabee danga kaa fekk ci biir réfrigérateur ndox boo ko yabee danga ko fekk ci biir réfrigérateur